اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون، تعرف في وجوههم نضرة النعيم، يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وأصحابه الأخيار. صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك وترحم على أشرف الخلق وأعز المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ورثة الرسالة والنبوة زوار الحسين عليه السلام. بقي باقي في دجتي دون نيوخ ngen don ñuy ziaré imam hussein tay yene zuwarul hussein imam jaafar sadiq salamu allah alayhi moni kep ko xamni ki bisub tam kharit bi bisub fukel fan bi ci wéru tam kharit ñun mom lañ ko xamé moni ci wéru muharram bayyi nga sa yitté dem jog dem ci barab bo xamni jotaayu imam hussein la néna na nga yek ni yow yalla boole na la ci ñi ziaré imam hussein bok nga min zuwaril hussein alayhi salam motax dañuy wax tay bok yi yeen zuwaril hussein yeen ñi nga xamni yeen ziar ci imam hussein alayhi salam tam xarit nak kuy setantal xol xamé setlu liñ ci wax ak yi ci xew yépp di nga xam ni lenn dong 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 moo ci am loo xam ni yow julit looloo la ci concerné mooy ci lañ def yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xam ngeen ni yonent bi dañ koo tooñ fu ne ay tooñ lu nekk tooñ nañ ko ko, waaye nee na tooñ gi ñu ko tooñ gi ci gën a rëy ci tooñ yi nga xam ni boobu moom du ko fàtte mukk te du ko baale mooy rey giñ ci rey sëtam bii di imam Hussein, ndax kooka jamono biñ koy rey moo yoroon la nekkoon ca maam ja jëm ci doomu aadama yépp. Loolu rek moo ci nekk ba tax na mu ni képp ku ànd ak ñoom ci loolu
tok ci jotaay bobu joge sa kër déplacer wu bayyi say soxla tololu rek yëkëti la yonent bi neena ma ngi giñ ci yalla mi nga xam moy re sama bakkan mom mom moy sama borom mom yoni yow ci ñun nga bok julit nak ben ambition rek la ben donc julli gu bari gi koor gi acc makka gi tuñ tuñ gi choona yi ñi daj yep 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 len kessé lañ ci wut moy yonent bi xol ñun nit ñe ni la yow ci man nga bok lool rek lañ ci wut lolu moy lan ku jaarul ci yonent bi ku amul ngeeramal yonent bi do am ngeeramal yalla ginaaw yonent bi mo ni ku ñew ci jotaayu Hussein dag sey soxla bok nga ci man lolu motax buñ ci wax dañuy delu ci aspect fet bi fet munta and ak kuy dej am de ñun ñep ku ci amone ciet mba nga am ci ngenté bisub ciet bobu mba bisub ngenté bobu yalla téré mu tombé ak kenn ci famille nga xamni ku baxone ci famille bi la ku ñepp bëgg ci famille la joggé fi bisub ciet bobu dot nek bisub ciet bisu ngenté bobu dañ koy fomm dot nek bisu ngenté am det donte dom judd na ci bis bobu sa bu delu ci waté bisub nakar lay don dañuy fatlé ko tissu ci dalon famille bi rawate na nak bu fekke famille bobu dañ ko ci xawa dissimé manam dañ ko fagaagal famille bi dara dessatu ci lolou kat mo dal yonent bi ci tam xarit lolou ci dal yonent bi légui bu fekke na yonent nit la amna xol di bëgg aka bañ di yek lu neex di yek lu nakadi kon bis bi lan la ci wara yek fiir fet la ci naka parce que mo tambali suñu atmi mari len yow début de l'an lañ wax bu fekké ni moy tambali atmi lutax fété wuñ ko ci premier ba 29e jour ci wéru tabaski beut sa di premier jour ci wéru tamxar ñu togg suñu ciéré bok teug fecc parce que ça marque le début de l'an pourquoi ñu xaar ba fukélu fan bi ñu nan la way parce que ci fukélu fan bi ci lañu balon yonte yalla adam suñu mam adam té nak yonte bi neñu yonte yalla adam ñu ko bal ci wéru tabaski lañ ko bal amna sax ñu wax ni bisu arafa la kon du tam xarit dañu nax ñu ni way ci la galuk nox ga téron galuk nox gi mi ngi téer ci wéru bisu tabaski bis biñu acc bisu tabaski ci la galuk nox ga téer d'accord ci la yonte yalla musa recc ci la ibrahima am victoire ci la isa recc ci lañ ko crucifier ci lañ def li mais suñu yent lan moko ci dal ci lañ ray njabotam suñu yonent lolo ko ci dal mom legi ñu fetu Musa fetu Isa koor bi ñu naan le wor len bisub Ashura xam ngeen koor ak julli moy ñaari acte yi nga xamni mom la yonent bi wax ni sa bu julit contane ci yalla bekk ci lu ko yalla defal da kay woral wala mu julil ko manam koor go xamni bokul ak wëru koor xam nga du farata nga woral yalla parce que pourquoi ngay wor je suis content je suis satisfait ci li yalla def motam ak becc lolou sunna la bo xamni sahaba yonent bi xamone nañ ko arab yi xamone nañu lolou itam ci yonent bi bu bege day wor julit bu dik ne ko ya rasulallah tay ji dama contane damay sante sama bor yalla mu ko man nga wor mu ko wa mu ko woral sante ko sa borom yalla so mu nta wor mu la li gëna yom kon julit ñaar rak sante ko yalla ñaari acte yoyu du lu fondamental ci jaamu yalla mom lañ yalla jox ni bu ngeen may sante dima gëreem ci luma len defal len mako ngeen xol motax ñuy wor yenn bisi ñukay wor legi tam xarit dañ ci sante yalla ñu julit hein luñ ci yalla defal duñ ci wor ñun motax imam jaafar sadiq c'est le 6e imam ci 12 imam yi nga xamni mom lañ fi yonti bayyi biñ ko ka laaje def ni ah ko xamni ki de liñ ñu def ñun wa keur yonenti bi def ko suñu mam rasulullah def la neex woral bisu tam xarit ñun la woral demb mo don juroom ñentelu fan bi bis bobu lan mo xew ku tim sa bolu ciere war nga xalaat ni en ce moment la imam hussein lekul fek tok na ñetti fan lekul nanul wa keur amatu ñu ndox tante yi dañ leen encercler 10000 soldats ñoo leen encercler yenen 20000 soldats taxaw fal di xaar pour ñew en renfort sen ndox jeexna sen lek jeexna sen lepp jeexna demb moy juroom ñentel fan ci lañu togg suñu ci ray ñun di lek ba rassasé wu imam hussein amul won lu mu lek
Zainab doomu Fatima la amatul won lum lek jabar yi imam hussein ñom sukayna ñom abbas doomu amirul mu'minin doomu zainab yi doomu fatima yi doomu ali yi doomu rasulullah ñepp amut kenn lekku ci kenn bi ku reer rek war nga tok imaginer situation bob est ce man war na lek kon ba sour kenn lekku ci ñu xey suba heure bi ñi ngi jamal non ci lañu ray ñom ñepp ñu jet ñu yobale xif yobale mar ñu créé wat ko nak ni la way yow da ngay lek ba sour bo ci sourul sax doto sour at mi yeb lool moy lan lekkal ba sa yob ci sa yon nek nga faté souffrance wa kër yonenti bi ak souffrance yonenti bi sallallahu alaihi wasallam amu ci kenn ci ñun ku fidal ci sa serigne sa wa kër serigne am nakar fim nek ni goudi gog ngay teud di nelaw bu fekkene bëgg sa serigne bi serigne la wax parce que serigne bi ñun dañ koy top bëgg ko ndax dañ am yaakar ci mom ni moñu gëna jégué yonenti bi lool rek la nga lek ba sour bi ngay lek dib demb nan sa ndox khalatane ousseynou dey mi ngi fanane xif fanane mar amana dom ju ndaw mi ngi am 6 mois abdallah radia mo don namp dafa dem ba yaram bi ken xametuko dafa mujj melni domou tal ndax ndox ma jeexna yaay ji amatu lum ko nampal amatu dara ci suba gi heure bi lañ ko ray ñu dik nan la nak yow bekk ci wor ci sant ci yalla loy sant yalla ñoo ñun dañuy triste di jang ay qul huwallahu jang alquran jang ziyara arshura jox ko yonent bi adiya jox ko njabotu yonent bi adiya ba pare ni yalla yal na nga ñu fayul ci non yi nga xamni ño def li njabotu yonent bi sallallahu alaihi wa sallam ci ligne bobu la cherif ali nek ci lay wo dom adama yi et alaji sugu serif neena yonante bi yalla jek yonisi doomu adama moy li helbi kon helbi war na digey helbi su manke sa lepp moy manke yalla sax dula bindal ti yaw parce que modulo ni serif goga tal na de o hakkin ko nela sugu demay wax lo xamne en tant que mak en tant que man sumay and ak nit demay bay xel ci yow seet yow ban genre nit nga ban façon nit nga peut être limay wax fi ci serif sugu yeen xam ngeen ko yeen ñi nga xamne yeen lima gëna jégué serif wax deug yalla sa comportement sa jikko ak ni ngay doxale woné na la doomu yonante bi do wax lu bon do def lu bon ki la bañ nga bugga ko ki lay sonnal nga jappale ko mu nek ci jamm yonante non la do def ak serif nu muy sonne ci diine l'islam serif nu muy sonne ci doomu adama yi wa yalla du bay ben njogan ñew fale rek indil ko tolof yalla du nang lolu yalla démocratie la de yalla dañu wa démocratie ci yalla la jek su lolu passé gom gom nidi ki gomul dine ki gomul yalla ki buy julli ni lay def ki ni lay def halal ma dem rey ko yalla lay jam yalla rey ko yow lokoy rey bay ko ak yalla jamula yow lu ci seyo lolou motam mané yalla démocrate deugal ñi nga xamné dañuy saga yalla sax yalla mom mbinde fi yeb ñom yeb ak ki julli la yebale mom démocrate la yeb lay topoto day taw sen tol te amna sax ci ñom ñoñu upp wol sé waaw yalla mo ngi jamal ñoñu ben nit joge falé mu né dama koy rey parce que li muy jaamu yalla du non bay ko ak yalla bu muy jaamu yow lu ci sa fé genn ci
kula jamul kay ki muy jam mon ko may jam diko may salam yow nga ne il faut ma ray ko kon yow fi n'est pas démocrate yalla démocrate lol la indi waluma leral kayna la hasul naji tan ko dayba kayna la hasul naji tan ko dayba khalli bayda bigel wa ya gol tu jansi tangal waxtu bi mu ngi dem way li tax ñu tok fi tay jarnako parce que bes bi nga xamné moy besu tay bi bes bi lañu reey imam hussein alayhi salam li gëna doy waar amna sax waxatuma la fi ci senegal mais ci aduna bi yépp amna ay julit ñu xamne xamuñu sax kan moy imam hussein moy doomu fatima zahra ak imam ali imam hussein moy doomu fatima moy doomu sunu yenen muhammad sallalahu alayhi wasallam imam hussein mo doon fo ci kaw yenen bi ci den yenen bi imam hussein mo doon dind choono yenen bi su demone ci guerre yi nit ñi sonnal ko mu delu ci kër bi imam hussein mo doon def be mu fatte coono yoy yeb ni muy foye ak mamam koku moy imam hussein koku lañu ray karbala imam hussein tam munu ñu wax yeb ci mom parce que ñom wa ahlul bayt dañuy wax rek ku nekk da fay wax touti li mo mon mais du jeex li ci teggu ma ngi waxone fi buñu commencer le premier muharram moy premier jour muharram dama tok fi wax ma ñaan ñi nga xamne ñoy representer mosdahim ci dekk yépp ci aduna bi yépp ma ngi leen ñaan at bi nañu def gorgorlu def accès ci yar nit ñi ci comportement yu baax li ñuy wax éducation morale jangal leen xamal leen lan mooy éthique xamal leen lan mooy de bonne manière loolu mooy li ma santoon ñi toogal mos gis nga fu ñu toog nii tey soo demee léegi Kolda da ngay fekk mbooloo bu mel ni mu ngi toog foofu so demal legui luga nga dem dara jollof nga dem beligara nga dem bisao ga bafata bi be benen bi be it fi be france rb amna togay bob man ma wax fi ci mosdahir bu len wo ken mu ñew fi ko xamne dekkul ci suñu wet fi ku nekk fu mu nekk na def inshallah ashura fu mu nekk kon Ashura bi nga xamné mom lañuy def dafa wara nek exemple ci ñun Imam Hussein bi nga xamné mo tax ñu tok fi tay ko xamné dañ ko reey ci Karbala ci Sahara bi ci désert bi mu ngi tang jeur dag bop bi reey domam yi reey talibiyam yi summi domam yu jigen yi rakam yu jigen yi takale yewule di len yop dekk ak dekk di len sonnal imam hussein bob li tax mu def lolou mune lam akhruj asharan wala fatiran wala zaliman inma kharajtu lil islah fi ummati jaddi sallu ala muhammad wa ali muhammad mune légi imam hussein mom defa joxe bopam joxe deretam
joxe domam yi joxe talibiyam joxe ñi ko bëggoon yépp li tax mu def loolu mu ne gennuma pour bëgg nguur gennuma pour bëgg maslaha aduna gennuma pour bëgg siiw dama genn pour defar diine sama maam dama genn pour dégle lu baax tere lu bon loolu moo tax imam Hussein Diop. Kon ñun ñi nga xam ne dañu topp suñu yeneen topp ahlul bayt topp mujtahid loolu lañu war a ñun tamit topp dégle ko si loolu weesee mooy Ashura dañuy wax ne dañuy woor déedéet suñu imam bi imam yi nee nañu un homme qui est frappé par un malheur ne gêne pas nit boo xam ne dafa am naxar kooku du woor kon jouru Ashura kenn du ko woor jour naxar la waaye kenn du ko def aussi fête di tab defar ay couscous ak yooyu jouru Ashura da nga koy def rek lekk bi nga def ko comme lekk yi ngay def ci at bi yëpp bien sax mu suufee loolu bul fête jouru Ashura def lii loolu. Am na ñeneen ñi dem nañu ba nga xam ne bu ñu reyee imam Hussein imam Hussein dafa taxaw moom ak 72 personnes ci kanamam mu ngi am 30,000 soldats waaye dafa joxe woon baatam mënul dellu ginnaaw loolu moo tax mu joxe ba kanam loolu moo tax imam Hussein joxe ba kanam léegi nag dafa am benn waa ji mu ne ma Cherif ni ñu reyee imam Hussein lii li tax yàlla seetaan loolu bàyyi ko man ko dégg yàlla seetaanul yàlla bàyyi nit ñi ñoo ko seetaan nit ñi ñoo ko bàyyi du yàlla kon loolu moo tax après bu ñu reyee Hussein ñi nga xam ne dañu ko doon seetaan dañu regretté ci bari ñu bari ci ñoom ñu jógaat nag ñu jóg xeex ak ñi nga xam ne ñoo reyee ñi nga xam ne mënul xeex dañu dem ba di tuur seen deret di door seen bopp ndax li ñu regretté li ñu waroon def defuñu ko ñu ngi tuub ñu ngi gaañ seen bopp sax pour wane ne tuub nañu def nañu erreur waaye suñu loolu su mënoon amaat dinañu def rectifié loolu mooy indi ñi nga xam ne ngeen gis leen ñu ngi door seen bopp ba deret bi di génn waaye loolu bokkul ci li nga xam ne suñu yeneen ci def ñu ko jàngal bokkul ci li nga xam ne suñu imaam yi dañ ko jàngal man gisuma benn marja diine yi mooy njiit diine bi ma ci chia bu ko jàngal loolu moo tax man maa ngi ñaan sama taalibi yëpp sama mbokk yëpp bu ñu dugg ci loolu benn su Ashura ñëwee ku mun a jóg joxe deret nga joxe deret foofu da ngay wane imam Hussein yow joxe nga sa bakkan ngir islam bi dund ñun tamit ñu ngi ni joxe suñu deret ngir doomu aadama yi ñu dund maye deret loolu bëgg naa nit ñi def ci xel bu baax li may wax ne imam Hussein su bésam jotee bi chaque année man dama doon jël man sama bopp ma wax leen defaral leen ma benn texte ñu def ko ma jël sama téléphone ñi ma xam yépp xarit yi mbokk yi ma yónnee leen ma ne leen dimanche dañuy def waxtaan ci imam Hussein dama ko daan def bii yoon def ma ko yónnee ma kenn benn message pour wax ko ñëwal parce que li tax dama ne dinaa bàyyi nit ñi yëpp ku bëgg rek ñëwal boppam parce que ku jóg ñëwal boppam fekkee woowuñu la deful ne nag kooku xam naa ne am na li tax mu jóg mu ñëw am na li mu gëm kon war ngeen xam ne imam Hussein nee na yenn tibbi nee na yenn tibbi moo wax bu ñu ko waxee ne imam Hussein dinañu ko rey dafa jooy jooy yu métti gisa bi dafa gudd duma koy diyem waaye Fatima daf ko laaj lan ngay jooy mu ne ko ah Jibril moo fi ñëw mu ne ma sa sama doom bi Hussein
dinañu ko rey té dañu dagga ba ki bop Fatima Joy Fatima Zahra Joy mu ne ko papa lolou kan lay am dina fekk yow nga nek fi mu ne dedd koku duma fekk mu ne ko dina fekk man ma nek fi mu ne dula fekk mu ne dina fekk bayam Ali mu nek fofu mu ne dedd du ko fekk mu ne dina fekk frère Mangam Al Hassan mu ne Fatima sama dom ñoñu ñepp duñu ko fekke musiba bobu bi nga xamne dinañ ko def ki nga xamne moy faldatu kabidi xam nañ ko wax ci wala moy sama reenu xol ki buñ koy def lolu fekke ñun ñepp duñu fekke waye Fatima ñi koy def ak ñi koy approuver bi aduna jeex la ana lahum Allahu shafaati duma len ram mukk ñoon mune Fatima Joy mune Fatima sama doom bul Joy sama borom neena ma ci Jibril yalla na Jibril mu wax ma dina binde ay nit ay goor ak ay jigen bas bu ñu rey Hussein be aduna jeex ñoonu dinañu Joy Hussein ñoñu dinañu la joyal sa dom bi ñoñu dinañ ma joyal sama dom bi waye Fatima ay ibe Fatima mo ne bay ñoñu ñi nga xamne dañuy joy sama dom bi Hussein fekk mu ngi joy mom Fatima lan après ñom lan nga ngeen def pour ñom mo ne Fatima ñoñu kenn du len lacc kenn du len juger suñu ñewé yow ma ko yaama man damay taxaw yow nga taxaw as Imam Ali taxaw ak Hussein taxaw ñun ñepp ñu taxaw ñu téru leen téru bu rafet ñu tégg leen fu ñu nekk ñun te kenn mo ci nasu fi arsad al khiyam joyna wa karbala wa karal baytun nabi sen yor yor ba tang na dañ leena gaw boole leena ñetti jooni kawar kero lañ ko boole ak zat ibn nabi bolé nañ ko Samar ibn Jil Jawsan bolé nañ ko Umar ibn Sa'd kéro lay ci def lola kaw nañ do fi Rasulullah ya toké nañ jax ga Husaynu nanul Fatima nanul ca ndoxma xana kaw sara di dé bañi nané kay xana ku sokk sir momit ali ay dara defal ni ñu magal ko ni ñu ko def ni wa toralu baytun nabi senior yor batang na dañ leena gaw toke dex ga boole leena ñetti jumi gawar kérok la Husaynu jop def discours am bari na ma nga nan gaña man ana malikan kharu abdul husayn wa ummi koy sama nday ñu nga nan ko ay fatima bint muhammada ma nga nan mo gaña wa abi koy sama bay ñu nga nan ko ali muqtada gey ni ñoor gi mëna nan mo gañi dama bayyi julem ko am dama sétti wala dé ñu ngi nan ko lolé le taamul bañ nga ñu bañon sa ba yalla yo dess ci mom batay mom la lay bañé gërum la Husaynu xatu defa discours de mbéréna mëna nan gaña ana mo lazi qad ta'lamu makanahu wa laysa 'ala al-haqqi al-mubin maraahu alaysa rasulullahi jaddi wa walidi ana al-badru in halla an-nujumu qasa'u كرو سما من الم ينزل القران خلف بيوتنا صباحا حسين صباي مودين لو سرياي حسين صباي داوود بن خابوس جمباري فك تبلو صباي علي يوكري حتى بن سامد جمباري فك تبلو صباي علي يوكري يوكري انت بن زكوان جمباري فك تبلو صباي علي يوكري عمر بن مودي دانا دانيال فسنارو غو نغي جالي يوني ñangi jale yone jale nañ imam ali dek ci di jale yaayu imam idi batu ولا تقبل يا ويدي ما قرن الجام
wallahi duñu tiri wallahi duñu daw yow yaay suñu ngir ci yow la ñuy roy ay sëñ ci ahmada ci doomi fatima ba gëna téhla yow haydara ba gëna téhla yow haydara hussein shahid ñu jale na ñu la ci isla dal taka wala de ñu di essal suñu jabal bi de ko ci roxay sharif ali Hussein Shahid, nous jaillons à nous là, et bismillah dal, chakamala. Et nous disons, nous nous débrouillons, et quand il a fait, il se réparit. Tangor ba amon tere karbala, minne mun ko jemu meti. Tere tu kusem kusel bobo, omla yutu ja sufu nainawa. Atma kumeti, jalsi ja borki, Abdallah Adi, jamle no bitu. Tere gilurna, sazor na rebide, Hussein Anna Far, kwe karbala. Hussein Anna Far, kwe karbala. Hussein Shahid, Jaya Nayula, Ibisbila Dal, Chakarbala, Elu Diyesan, Sunyunye Baldi, Deko Chira Khoi Sharif Ali, Hussein Shahid, Jaya Nayula, Ibisbila Dal, Chakarbala, Elu Diyesan, Sunyunye Baldi, Deko Chira Khoi Sharif Ali, اللهم صل على محمد وآل محمد.